ñëw mu faj aajaati. Serigne Diop. tey aussi loolu yéen conseil nga ñuy jox pour ki am prostate. waaw prostate boo xoolee feebaru mag lañ doon wax feebaru mag rek lay dal. ñu koy woowee wopp góor te it góor rek lay dal ndax dafa am ci cëru góor lu ñuy wax prostate soo amee feebar ñu naan kii fa am feebaru prostate nga xam ne dana dem ba am cancer wala dem ba am symptômes yi nga xam ne tey nit ki su bañee mu dal ko na bëril di lekk tomate bu ñorul. tomate bu ñorul mooy lan. tomate bu ñorul. tomate bu ñorul. bu ñorul tomate bu ñorul. waaw d'accord. même ketchup bi baax na. d'accord mais xam nga ketchup dafa xaw am suukar. bu dee koo xamante ne dafa am. diabète du ko mën a utiliser. na bëri itam maanaam di lekk soble bu ñorul. soble bu ñorul. waaw na ëpp si ak lekkam. ki am prostate walla ki nga xamante ne ni prostate am dafa commencé màgg su amee loolu ñuy wax fuddën di ko boole ak daxaar comprendre nga dafa baax ci prostate da koy effacé waaw def jour daxaar rek. d'accord def ci fuddën bi. waaw daa am maanaam lu tuuti pincé la ci def pincé. pincé wala muy togg ngolomar. ngolomar baax na ci kii tam baax na ci kii ngolomar baax na ci loolu ñu wax kii tam baax na ci mante maare reenu mante même kel su demee ba nit ki fat munutul saw su xoojee kel naan ko mu deñ yaa may dégg ki dem ba munutul saw xoolitu gerte maanaam gerte xoolit bi noonu gerte xott xoolit bi noonu buñ saafagul nag yaa may dégg baax na si prostate. nan la koy jëriñee nan la koy utiliser. togg rek dina am. da koy baxal li ko naan. waaw d'accord. yaa may dégg lu mel ni ki nga jël reenu fuddën ak bisaabu xonk def ko laax yaa may dégg nit ki def ko laax di ko naan di ko lekk day dindi prostate ak hémorroïde ñaar yooyu nit ki booy utiliser laax boobu daf koy dindi ak feebaru biir yi insha allah. moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.